buñ seetee daanu gis ne léegi kaamil alxuraan yi bari na lool ndax mool ko yomb na édition yi ñu ngi édité rek waaye nag buñ seetee ñi wattu alxuraan mokkal ko xam farlu kifaaya la bu ko seetee dañuy gën a néew rek dañuy dem nag ba nga xam ne dootu amati boobaa mooy jël si nañu alxuraan ci dënni góor ñi buñ demee alxuraan ba ci mujj jamono dañuy fekk ku woddu tarafle ba tey gis nañ ko ci jigéen ñi dañuy sol loo xam ne buñ seetee valeur bi lu rëy lay jar mu yem ci oom yi wala mu gàtt ba nga xam ne du suturaal awraam wala mu woyof ba nga xam ne dañuy jànloog yaramam wala bu ñëwee ñu ne dañuy buñ demee ba àgg ci mujj jamono itam dañuy gis seen bopp yi lu mel ni jigéeni gëléem ñu ko seetee gis nañu ay perruque ak yeneen yu demee ne yooyu yëpp gis nañ ko ci mujj jamono yu bare bari kenn mënu koo lim yi nga xam ne yëpp wax nañ ne buñ demee ci mujj jamono dañ koy gis dañ dem ba nga xam ne nee ñu xaalis ci boppam dana bari goo xam ne dana jaaxal nit ñi loolu itam buñ ko seetee dem nañ ndax ci buñ seetee ca at yi ca gannaaw rek buñ seetee téeméeri dërëm xaalis la woon ku ko am da ngay daal di ne am nga xaalis ku am junni ne am nga xaalis bu bari léegi boo amee million du doon dara xaalis bi bari na trop ci loxoy nit ñi yii buñ ko seetee daal mujj jamono yi moom si yiñ ci waxoon ne buñ demee ba àgg ca dana dajaloo ndigal kenn dootu ko dégg kenn dootu dégg ndigal maanaam kenn dootu am kilifa ku nekk yaa moom sa bopp liberté day daal di mat liberté ak égalité buñ demee itam ba nga xam ne kenn dootu wekk ki nga xam ne moo la waroon yilif ba tey bokk na ci mandarga yi mujj jamono yi daal bu ko seetee bari na lool daanaka boo génnee fii jaar ci mbedd mi bala ngay àgg fa genn wàllu dëkk bi bala ngay àgg ci digg bi fi mu yem da nga gis ci mandargay saa lu dul jeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa génneel waxtu takkusaan mu ne fii jant bi toll buñ ko seetee ci bëccëg bi mooy fii jamono bi toll ci buñ ko seetee ci adduna li war a am adduna tukki benn mu ne mab'asi wa qiyaamu saati hakaza yónni giñ ma yónni jamono jiñ ma yónni ak bi saa di taxaw nii lañ sutantee mu ngi mel ni sama ñaari baaraam yi daal di gis it nag gannaaw ci signe yooyu moo xoon yépp ne yomal xiyaam saa du taxaw mukk te gisu leen lu mel ne ay gëléem yu yës di nekk ci buntu kër yi borom barke yi mooy oto yi daanaka bu ñu ko seetee loo fi gis rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko te ci mujj jamono lay ñëw mën nañ cee yàgg lool te du jeex kon ci mosle ci loolu rek ci laaj bu gàtt yooyu yëpp bokk na ci mujj mandarga yi mujj jamono si ñi